Mais mon cola, fais-moi une petite solo, on essaye un truc. C'est bon, je crois qu'on a l'idée là. Xool mooy téye sama MIC lema sama jaag nii dara jàppale sama bopp man dégage jóge fi noppi ok mel benn naanaan yow aye microphone du jaaxaan dama ne MC bul ko café bul ko saboté minimiser te bul ko xeeb di banaliser microphone bi soo ko jëlee teg ci full ak fayda dignité microphone bi soo ko bëggee foog nga teg ci vérité microphone dafa mel ni koon dafay kil di def lu bon microphone dafa nekk kéemaan dafay sappi sa life téemaan da ngay yëkkati téemaan nga tekk sa bopp nadamaan nga tekk sa bopp nadamaan mu dem di looba nadamaan microphone bi da lay jëy nga génnee kaset nekk di jaay moom mu xel la benn jëy nga dem ba jeex ba pare di jooy microphone dafa mel ni school MC jàngal na ba cool soo ko jëlee tricher amatul soob di saale amatul microphone bi defatal moom fu mu dal ba ne fatal yu doo ko mën a te delloo gannaaw lu xas ba gën a dafa naaw microphone du politique du fen du nax du polémique man mi Awadi dama ko tiit waaye dama ci dem di fanatique kon nag mooy suul ma mic dafa mel ne xale bu yore goon si ku ko xas mos ku ko xas mos mooy suul ma mic mën na tax sax nga bon fii si ku ko xas mos ku ko xas mos mooy suul ma mic comme bitch boy dooga bon fii si ku ko xas mos ku ko xas mos mooy suul ma mic mën nga si sax rey sa noon gis sa noon sa dit ngay mujj doon la nettalee fi mu ko tàmbalee fi mu ko dooree ni mu ko amee ni mu ko kàmbee ni mu ko dundee yàgg naa ko seetaan mu dem ci loxo bu ne ku ne mu fëgg fa ne fa naam drabe dama ko doon fiire ndax ñëpp niñ ko file xul de xol xalaat xel la ma ko doon diire yàgg naa ko seetaan muy say di passé man a rata yi xaddi bay ba xëy ñu tase ko moj di ko sayel dam ju baax la mba jural ak moom li leen di jox ma nañ ko liggéey ci benn guddi juróom-ñeent guddi mu nar ko ëmb ci biiram bi borom jënd jëkkër yow lay tittitim di dër ba manti dem fu ne bul fàtte ne yaay sama lu ne fu ne fa manti ne bul dana benn nga ne microphone nay def ju lay aj sa biir di weex microphone def nga def ne doon ko waaj mooy suul ma mic dafa mel ne xale bu yore goon si ku ko xas mos ku ko xas mos mooy suul ma mic mën na tax sax nga bon fii si ku ko xas mos ku ko xas mos mooy suul ma mic comme bitch boy dooga bon fii si ku ko xas mos ku ko xas mos mooy suul ma mic mën nga si sax rey sa noon gis sa noon sa dit ngay mujj doon microphone slave man a microphone jam microphone fan for the microphone fiend microphone job for the microphone law microphone profit making maximum profit for the microphone satanic microphone diabolique microphone mathématique calcul lyrique mathématique microphone graphic make a microphone graphic microphone sabic making a microphone panic for the microphone toog na nit mu nekk demi jë microphone tooñ na nit bu dem ba yàgg weddi jë microphone bi dina la ruux microphone bi dina la ruux microphone bi dafa ñaan soo ko dee use na nga jàng microphone syllabaire and microphone vocabulaire dee ko use mic dictionnaire microphone séminaire microphone am na school high school university man mi Awadi dama génn ci microphone academy mooy suul ma mic dafa mel ne xale bu yore goon si ku ko xas mos ku ko xas mos mooy suul ma mic mën na tax sax nga bon fii si ku ko xas mos ku ko xas mos mooy suul ma mic comme bitch boy dooga bon fii si ku ko xas mos ku ko xas mos mooy suul ma mic mën nga si sax rey sa noon gis sa noon sa jik ngay mujj doon mooy suul ma mic dafa mel ne xale bu yore goon si ku ko xas mos ku ko xas mos mooy suul ma mic mën na tax sax nga bon fii si ku ko xas mos ku ko xas mos mooy suul ma mic mooy tax ngay tàddeeg nit ñu mel ne Shiffai ñi ko xas mos ñi ko xas mos mooy suul ma mic mën na sax rey sa noon gis sa noon sa dik ngay mujj doon mooy suul ma mic shit